référendum bi tontu bi ñu bëgg nag askan wi tontuñu ko mooy concert de casserole bi ñu leen di woo ëllëg jeudi xam nañ ni pare ngeen bu yàgg ñii sax dañ ñëwoon dañ ko def tey waaye dañ ko def ëllëg moo gën lañ ci bëgg nag mooy li ñu amoon keroog dañu bëgg lu ko mat ñett parce que dañu bëgg mu doon message bu gën a forati ci Macky Sall te muy mujjanteelu concert casserole bu ñuy def suñu weesoo loolu nañu yeewi nit ñi ñu préparé ci seen tabaski te ñu jóge foofu dëgmal nag élection locale ndax xam ngeen ni fi ñu toll ñi tey fukki fan ak ñaar moo des ci début campagne bi 12 jours dafa jot normalement bés bu ñuy tabaski bés boobu la campagne bi war a commencer xaw ma sax loolu nuñ ko organiser kon suñu paree loolu na ñëpp dem préparer seen tabaski te yàlla may leen xar ak lu ñu xottee ak yeneen waaye nañu préparer campagne bi kon gën ëllëg 20h jeudi suba 30 juin à 20h dañu bëgg ku nekk Nouakchott sax na nga dégg casserole yi ak cornet yi parce que loolu ëpp sax solo liñ doon bëgg a def muy manifestation yooyu waaye ma daanele nag nii Macky Sall léegi li mu bëgg liy mbëbëtam ñëpp xam nañ ko ci Sénégal mooy 3e mandat te jàpp na ni pour mu am ko il faut mu xeex ak ñun nu mu gën a gaawee du Macky Sall moo ñuy tànnal xeex bi dina am de ma wax leen ko yéen ñëpp nag jeunes yi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi xeex bi dina am waaye ñooy tànn kañ la xeex bi dina am de ñaanuñu mu am nag te bu sénégalais yi defee li ñu war a def le 31 juillet xeex dootu fi am waaye moom dafa bëgg ñu déclencher xeex bi tout de suite parce que nu ñuy gën a jegee 2024 mbir mi di gën a bon ci moom moo tax muy def provocation yëpp bu dee nag def na lu war a déclencher xeex bi suba na ñëpp préparer ñu xeex ko parce que mbëbëtam yëpp mooy nu muy def ba teg loxo ci leader yi nu muy def loxo fexe ba teg loxo ci leader yi am lu mu leen takkal pour préparer inéligibilité pour